بسم الله. الحمد لله والصلاة والسلام على رسوله وآله وصحبه ومن والاه. شعل نصد الله. أما بعد، صاحب السماح والوفد المرافق له شيخنا وصيلتنا شيخ سعد بن شعماء العيني الخليفة العام للطريقة القاضية، حفظكم الله تعالى وأيدكم ونصركم أيها الحفظ الكريم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. في البداية نحمد الله سبحانه وتعالى الذي بنعمته تتم الصالحات، ما شاء الله، وبفضله وعونه تتحقق الرغبات، على توفيقه لنا هذا التوفيق، هذا الضيف الكريم الغالي علينا الذي شرف المدينة بقدومه، فنرحب به غاية الترحيب. أهلا وسهلا ومرحبا بكم. فكم نشعر بالفرح والسرور حين نتقابل وجوهكم النيرة الذي شرفها الله سبحانه وتعالى. صاحب السماحة الخليفة العام، فإن أسرة جدكم الشيخ أحمد له أبناء وتلاميذ تجدد المبايعة الصادقة والمريدية الوفية الفزة بأبناء الشيخ طالب ويا وبخليفته، فهم حقا ورثة الخلافة السعدية الفاضلية وخليفة رسول الله عليه السلام أو فوق الأرض ولا غرب. فما قام به جدكم شيخ طالب ويا من إنجازات ضخمة وتوطيد دعائم الطريقة القادرية وإنقاذها من الانهيار والانحطاط لجدير بالتذكير، وكذلك خلفاؤه من بعده بدءا من شيخ سداتي إلى آخرهم. فأعود وأقول إن علاقة الشيخ أحمد له وأسرة وأبناء الشيخ طالب ويا وأبنائه علاقة تاريخية قوية، وهو أول من استقبل الخيمة في مور واستضافها بإذن الشيخ طالب ويا، وتلك العلاقة مستمرة مع أبنائه من بعده بدءا من شيخ سداتي غوث الأدهم إلى آخرهم من الأبناء. وتلك العلاقة والصداقة بين الشيخ أحمد الله والشيخ طالب ويا وأبنائه لا تنقطع أبدا إلى أن يرث الله الأرض ومن عليها، لا تغيرها عواصف الزمان ولا الإغراقات المادية أو المعنوية أيا كان، بل هي ثابتة راسخة رسوخ الجبال، حتى لو دخلتم جحر دب لسلكناه معكم. فنحن في خدمتكم ليل نهار واقفين بجانبكم بأسماء السمع والطاعة والولاء. قال عليه السلام: إن من أبر البر أن يصل الولد أهل ود أبيه. وهذا ما جرى بيننا وبين أبناء الشيخ طالب ويا. صاحب السماحة، أفيدكم علما بأن الأسرة صغيرا وكبيرا منذ أن وضعت أقدامكم أرض هذا البلد وفي هذه الرحلة الميمونة ينظمون اجتماعات وجلسات متكررة استعدادا لقدومكم، فيقدمون النفس والنفيس في سبيل نجاح هذا اللقاء السنوي التاريخي. فأرجو منكم سماحة الشيخ من فضيلتكم أن تدعو الله لهم التوفيق والتيسير والنجاح، وما ذلك عليك بعزيز. والسلام عليكم ورحمة الله. تبارك الله. ما ما نتوك. من دفع جار ورني فلان فاجك جو ولف. فلان فاجك جو ولف. وقت جو ولف. والله من مل بفيل جو ولف. تجيب لك أنا جارو. يقلي. ما شاء الله. Di julli ci sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam ak njabotam ak ay sahabam ak kenn ak kep ko xamanteni sukkandiku nga ci yoon wi sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam don doxé muy alkitab wa sunna. Sahibu sabaha sunu kilifa sunu seri sunu wasila ak delegation bi mu andal ñi di ay rakam ay domam bokku ci njabotu Cheikh Talib Buya ñi ngi len di
samlo yalla subhanahu wa ta'ala di len denk yalla subhanahu wa ta'ala di yalla yalla dimbali len ci sen dox bi ngeen di dox mbokk yu teddi ñi ngi nuyu ñepp len wax assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh ci tambali bi nak dañuy del bi sant sun borom subhanahu wa ta'ala sunu borom bi nga xamanteni ci xewalam ci la yu bax yep di maté sunu borom ci ngeeneelam ak dimbalam ci la sakute fi yep di jappane ci lan ci lim ñu tawfiixale tay ji tawfiix bi gëna reey ci ñun muy lan gan gu tedd gi gan gu mag gi gan gi nga xamanteni ak dugusem teddal na mur ak dugusem teral nañu ak dugusem seral na suñu xol diko waccilo jam di wax ahlan wa sahlan wa marhaban bikum ñaata lañu yek ci ak kontane ñaata lañu yek ci ak mbekté buñu jakarlo kanam shurafa yu teddi nga xamanteni dañuy dello ci ali bayt rasul ci sen mam rasulullah sallallahu alaihi wasallam hubbukum fardun fil qur'an la salata liman lam yusalli alayhi sunu khalifa njabotu cheikh ahmadou lo ñi ngi yeesal senu jaayante ku deggu nak ci ñom ak senu talibé bu am fidèle sen talibé bo xamanteni jaxase wuñ ko dara ci njabotu kan cheikh talibou ci khalifa kan cheikh na cheikh saad di cheikh na cheikh saad bu cheikh malaini wul cheikh talibou yow wul cheikh na cheikh saad waaw ko bañ wala nga nang deug ñoy xel ñoy yor khilaf saadiya ñoy yor khilaf al fadaliya waye ñoy yor khilaf yonnabi sallallahu alaihi wasallam waaw li du lu yeme de cheikh talibou ak limu liggé ci yoon cheikh na cheikh talibou bi nga xamanteni kéno gi demon na bay dam ñi bañ joxe sen cieur ngir atta nuñ ko cheikh sidali kabir yanu ko jox ko cheikh talibou yo mu yanu ko ah señ bi li nak lu ma ta fatali keur cheikh bu fi sampu tay cheikh talibou yela keur cheikh bu fi am gambu kay cheikh talibou yela keur cheikh bu ñuy top tay cheikh talibou mo xam nga bañ mo xam nga nang ñun nak dañoo téla nangu nak ndax lan sunu mam cheikh amadou lo yaara ko sunu bay ñoñu joxoñon keur cheikh talibou yo kon dañu téla goré dañu téla goré téla deggu téla nguma ci deug bu dalu dérange yegalit tabarakallah kon nak relation bi am digënté cheikh talibou ak jabot cheikh amadou lo wala cheikh amadou lo ci bopam muy relation bo xamanteni historique la ndax cheikh talibou yo bi mu ñëwé ci mbour mo né won mbour gëpp jappalé len cheikh talib cheikh sen magum talibé cheikh ahmadou lo wako cheikh jeffay diouf mu jappalé ko ñuy gamu wako sosé ci ñom ñëpp moy ma gi sosé yëpp and ak cheikh talib bu ya ku xam serigne tay la ku am buntu ci kër cheikh na cheikh sa bu tay la cheikh talib ya do nga fex duggal ci sosé cheikh talib yo cheikh sidat rek ngay cheikh talib bu ya daj mo doonu sadou gay legi continue ku fi ñëwit ku fi daan ñëwit bëgg ami talibé cheikh sa mo cheikh talibé mo lay dal xitaab ne len ci sunu jarbaat sunu nangam la ne ngeen ko jappal ba nga dem nak ba deugar tay am doole nak bëgg xex keur cheikh talib wallahi ñun xam nañ ci sa kon nak cheikh talib yo bobu bi mi ñëw fi ci mbour cheikh amadou lo moko ñëkk dalal and ko ak magi sosé yi and ko ak wa tefes te li mo doon ci sanu tay toy tay ku ñew tay da nga xamne ni mbour authentique ño tertu xey mbour deug ño tertu xey may kunda kunday wa suñu mbokk wa tafes ak ciosé ak mbour yépp ñi ciosanu mbour te xam ciosanu khadir tay ji cheikhna kontanal ñom ño la tel te ñom ño lay japp relation bobu nak ñu amone ak cheikh talibou yu suñu wajur amako day continuer dara mënu ko dag nak kenn fakk mënu ñoo yobbu fakk mënu ñoo yobbu kenn mënu ñoo tital kenn mënu ñoo yak ci kër yoonu cheikh na cheikh sall moko de man de sama mam limu liggéey ci kër cheikh na cheikh sall ku taxaw naan dina la yak dana yow yaay yak waye def koy ma xamne na sama mam limu liggéey cheikh na cheikh sall jeul jeuf lo lay wax relation bobu mo am tay njabot cheikh ahmad lo gaangi ni sunu mak di taw ci kër cheikh ahmad lo ngi ni soxna ndey lo di taw cheikh am satul lo jambaru cheikh na cheikh net fay jambaru cheikh mal hayri jambaru cheikh sidat jambaru cheikh na cheikh bunna ba ci jambaru cheikh na cheikh ayya ba ci jambala mom mi tay mom cheikh malay kon soxna ay delo mi ngi ni bo ba legi njabot gi nelawul nelawul wer ba nga jele sa tank bi tek ko ci buntu senegal nga xamanteni fexum nim jaat mi ngi dugg ci wallahi nim jaat barkam nim jaat mi ngi fi ñew tay bo ba legi tayu ñu di dajé and ko suñu bay bu baax bi cheikh kam
ñuy xam fan lañuy tambalé ak luñu wara def ngir lan bis bi rafet rek té day rafet bu ñepp bañona tert tamit wallahi xeyma bi cheikh talib yu liggé nako kër ko ko juuf la daan wacc cheikh sidat yu indi ko fi ci bir juma ji bëgg yaatal cheikh malay ni ñew fi cheikh nat fay ñew fi ñu mujjé ko indi ko fi cheikh na cheikh ayya sunu sëriñ ba sunu wasila ba yalna yalla dolin ci ay leeram yalna yalla fu mu teud yalna gisante ma o cheikh na cheikh sadou te ba nga am kon nak bo len dugoon sax ci pakhum ji wala ci pakhum jaar wala ci pakhum luy matte wa ka cheikhane ñu fekk ci len fa and ak yeen la leni mat mat ñun de seeni talib li ñun de ñi ngi taxaw ci yeen di deglu seen kaddu yeen jëfé waye di and ak yeen nak ci lepp lolé né defal ñu def bay leen ñu bay bokku na nak ci kolere mbokk yi la sa bay jappoon nga japp ci waye jamono ji nak war sa bay dafa yomb cheikh talib lañ xam ak war sa bop sax ma la gën war sa bop kon nak cherif ya cheikh na cheikh sadou tay ya cheikh mohamed fadal tay yaay sa mam rasulillah sallallahu alaihi wasallam mbolo mi yeb tew fi ay yitte dong ak ak soxla mo nek ci ñom ñaanal yalla nangul len luñ mëna ren luñ mën ren yalla yokku len ba dewen ñu mën ko upp ñom ñepp fim toll ni sa jëm ji mo len fi indi kenn liggeyul tay kenn soxla wul fen tay ngir gis sen jëm yu teddi yalla yalla barkel sa ñew fi yalla yalla dalal ñu ngi lay dalal ci jamm luñu mën ak luñu mënul lepp danañ ko def ndax sa mam moñu ko liggéeyal ñun bu ñuy tal ñuy jox addiya du kenn ko lu cheikh na cheikh talib du kenn ko lu cheikh na cheikh sall kon nak waaw cheikh na cheikh talib bi aawunu lak sa ndimbal mok cheikh talib beulé wa li ma nimshat cheikh atkhana do cheikh ayya nimshat nga ni sunu buntu ci ka cheikh bunan na mi ngi ni khalifatu cheikh bunan na cheikh talib do cheikh na fay mi ngi ni di khalifa cheikh na fay ci khalifa cheikh na fay ki di cheikh atkhana do mu cheikh ayya khalif general bi bi fi joge bu yaw kon kon laqad ramatkum nimjatu bi afdal al balia assalamu alaykum wa rahmatullah tabarak allah khalif eh bolo mi assalamu alaykum wa rahmatullah ta'ala wa barak ki sax mi sama lanc waxatuma khalif general mi ngi fi sax de tiy kaddu defa len ñaan rakam tay mi khalifa cheikh na fay cheikh talib cheikh na cheikh bi ngi fi sama kilifa lañu ci bëgg sanni kaddu sanni ma dan adula tay kilifa yi jël man teunku rat li nga wax waxal nga wa mbour waxal nga le modou khadiriya waxal nga chedefi waxal nga afrique sow jënté ci walu tariqa cheikh na cheikh talib dama len esi dimbe ngeen cheikh ka mi dimbe ko cheikh cheikh tudu bi ya xam ak modim kilifa yi fi nek yeb dalal nga len ci sen tour ak sa tourou epp mam cheikh amadou lo ak wa cheikh tefay diouf waxal nga jep waxatuma de tekku da ci li nga wax waxal nga waxal nga ma sankam sama lañ ci man damay wax ben ni wax bu baax ñu ngi lay nuyu abdallah nuyu fami bi tabarakallah nuyu talibe yeb ak ki muqaddamu talibe yeb gor ak jigen luñu len di wax moy ben ngien japp bu baax ci wa ko cheikh na cheikh sall ngien japp bu baax ci frère cheikh na cheikh talib doom frère ngien japp bu baax ci jarbatam ngien japp ci kep ko xamni doom cheikh na cheikh mohammed fall ngien defal ko lu xamni defulé ko ci ñun li buñu ko defu buñu ko waxul ci yeen kon duñu doomu cheikh talib te ñun doomu cheikh talib japp leen bu baax ci cherif yi ngien yëkëti leen ngien fonk leen ngien def leen ci kaw seen bop ngien jox leen seen alal su bëkkëni amuleekum ngeen ñëw ti ñun ñu dimbalante ti moom ngeen jàpp leen ak seen ñaari loxa te lu ngeen def ngeen yokku kii maa ngi ko wax ci képp ku xam ni dafa bokk ci waa kër Cheikh Talib Boy ak ki bokkul ak waa kër Cheikh Talib Boy taalibe ne moom tamit maa ngi ko wax ci moom te ñun duñu tere sunu taalibe kenn lu ko waral ndax bu ñu leen tere def nañu lu xamni neexul cheikh na cheikh sall bu neexul yonent neexul yalla biñu téré sunu talibé kenn ndax buñu téré len kenn defal nañu len tegg nañu len isim
تنيانو نيو يالله نيو تك سونو طالب اسم اسم موي بكار اي ولوف لا نيو نيانو نيو يالله تك سونو طالب اسم ندخلن ندخ بو نيو لين وخبول نين نيو تشريف فرط في حق رسول الله فرط في حق شيخنا شيخ صادق واتشنا نيو حق شيخنا واتشنا نيو حق رسول الله خالد فيكو دافاني دافاني دون لين بكار لو ين موك دون لين سوف مصيبه مصيبه ويسول deugatu rasulillah ci dama ak aq mak yef ci kep kuy julit nawlem mbokam na la xagn ko ko wala bu ko jox nit dina ci man nga jox wala man ngay dig sobe digal ñu tere yuñu kenn ben sul cheikh sad ni cheikh ahmad wad muk o sherif yep way nak tere nañu ku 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 fi jema dox lu deug tere nañ ko bañ nañu bu te tecc khilaf bi nga xam depuis 1 siècle témer at ak ñet yat di circuler di deroul kébel an kébel dalé ci mam cheikh cheikh kebir bi cheikh cheikh talibou bi cheikh yati la xawsu noir bi ngeen xamone yeen ñep fi ni nga jur xam tuké ci bayu jëm ju tédd ji cheikh amlan cheikh cheikh talibou yi jugi fa ci bayu calé di cheikh cheikh notre man moy cheikh sal bu ndaw ko di dakant cheikh notre moy cheikh sal bu jamono momit tuéré ci sama bay man cheikh bouleut bu suñu bay bi ñi joj to noppé gu ju di cheikh cheikh ay ya bu ki dem mo jaay amagul at tay musu rek ci soti ka fa soss nak rek moy jëm ju tédd ji di cheikh sal bu la tuddu ngeen xamni turam dañ koy woy cheikh nak cheikh na dakantal la cheikh na bo deg ci tuam cheikh sadou moy cheikh sad da bu ne deg ko man mi may cheikh talibou ni la demé kon dakantal kon cheikh sadou bi bi ibnu cheikh ahmed baini ibnu cheikh de cheikh talibou ibnu cheikh de cheikh sadou bi ibnu cheikh ahmed tahalla bi kullu jinn atib bashala cheikh talibou ya la no xam yaay sunu njite yaay ki ñu doy Cheikh Talibou ya la no xam yaay sunu njite yaay ki ñu doy ñala doy la duñu la war dina ñu sakti yow baba dal li ñu soxla ngi ci yow mi kay nda nga Cheikh Talibou ya ñu ñala setto duñu la war dina ñu sacci yow mi baba dal ndax li ñu soxla ngi ci yow mi kay nda nga cheikh talibou ya li jafé waan ya ko yombal ya xal yoon yi ba mu ya li ñu soxla ngi ci yow mi kay nda nga cheikh talibou ya korite nim sa ki ko waral koku moy cheikh talibou ya yonu nim sa ki ko waral koku moy cheikh talibou ya yaangi jib rek yaangi jib rek wallahi wallahi day nga ni yow cheikh talibou ya cheikh talibou ya la ñu doy lo khalifa cheikh na cheikh saadou labi Cheikh Talibou ya la no doy lo Khalifa Cheikh Saadou Labi Korite nim sat ki ko waral moy Cheikh Talibou ya Jumaay nim sat ki ko waral koku moy Cheikh Talibou ya Foras bacha nim sat ki ko waral moy Cheikh Talibou ya yow la ni xol sa mam Cheikh na Cheikh Saadou Labi barakallah ci yok mo tawlo Cheikh Sidadi Diatlo Cheikh Abdallah indi indi ma ko